bi dem tëdd sama kër nelaw lu neex bu ma yeewoo naan sama café nekk sama dose nekk ci sama bopp boo bëggee dégg dëgg yaa ngi dégg Pascal nañ waxante dëgg gis nga amitié kenn du ko forcer gis nga nit ki boo koy sonnal da lay jox sa valeur jox la sa gëdd yow waykat bi li nga koy sonnal ak li nga koy dajal ñi mu gën a respecté dajaluñ ko lool sonnaluñu ko loolu ñooñu ci ay neex-neex la ñuy ànd ak moom toog ci tubaari kàll first class yi lu xeeree ngi ni lu wow ko nga ngi ni lekkandoo pom lekkandoo orange mais yow danga koy naajal di ko guddil di ko bëccëgal fu Wally Seck tëgg ci àdduna Pascal day dem ay Finlande ay Espagne Allemagne fu nekk ba Sénégal sax day bàyyi ay yitteem bro dama lay jox conseil en tant que grande sœur gis nga le temps passe vite su ma doon yow sa liggéey bi nii ngay liggéey nii sax xaw ma da ngay livrer xaw ma yokkaat ci beneen yaa ngi dégg nga yokkaat ci beneen nga dem firma Amazon wala nga dem beneen nga yokkaat ci muy ñaari liggéey nga gën a am occupation nga gën a nekk ci sa bopp man lii laa lay digal waaw wax ji lii la gën a la nekk ci sa bopp parce que nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la gis nga lii nii du vie ay waykat bi ñëw àndandoo fii photo ko caméra ko mu ngi noonu yow liggéey bi nga def ci ñëpp a ngi koy gis mais yow da ngay toog ci aéroport yi fanaan fa bu bët set bu waykat bi ñëwee da lay waa Kouz ça va Kouz ça va continué na dem na taxaw bi sax du ko def du la may sax ay une minute ak yooyu ndeysaan da ngay gis mu topp ci caméra waa Kouz ñëw nga mu du ko bëgg ba ndeysaan amul sax sago ci moom man am na yoo xam ne dinaa fanaan ci aéroport def ci ay 5 heures de temps nga ñëw naa bu ma jëlee caméra yi boole kook ak fiilu téléphone yi ba lem kook ak jël power bank yi hey ba romb la gis nga fii juddu bu rëy ndey ak bàyyi fulla ak fayda ak borom man des fois damay gis situation yoo xam ne man damay am envie nekk nit kooku damay am envie soppaliku nit kooku bro demal nga wuti waa beneen liggéey muy ñaari liggéey nga gën a am occupation nga gën a nekk ci sa bopp loolooy dëgg Wally Seck bëgg nga ko ba pare bu amee événement am bu fekkee liggéeyoo nga dem bu dee da ngay liggéey nga dem nga liggéey sa liggéey nga bàyyi événement bi jàll mais ay dama bàyyi sama liggéey topp Wally Seck ak waxi dof ay dama bàyyi sama kii ay si ñëw ma sax indéterminé parce que bëgguma ñu téye ma nangam sangam man contrat indéterminé laa yor sama liggéey 30 jours laa am ci at bi yëpp vacances wala sinon ma liggéey ay heure plus soit que ma jël ko xaalis soit que ma jël ko noppaliku bu samay vacances gënee sakkan samay heure plus laay bañuy jël xaalis jël ko noppaliku loolooy waral sax des fois muy teg mais bu dul loolu at bi yëpp 30 jours laay am à partir de novembre lañ lay jox liste ne la tànnal pour le plan nga jël sa vacances yi leneen loo xamante ne rek da cee tegu xamal ne yow yaa ko liggéey mu plus comprendre nga déjà kon tey bu Wally Seck tëggoon fii tey su ma waree gont damay dem gont waaw parce que avant tout liggéey moom mooy lépp parce que ci yii nii ngeen nekk yi ay naxee mbaay la defar sa avenir yow man Pascal tarul sax jabar Pascal amoon na jabar de ñaari jabar la amoon ñaari yëpp a divorcé moom may dégg ñaari jabar la amoon kii kan ñaari jabar la amoon mu dalay leer ne kii divorce am sax loolu sax joué na ci parce que man tey Pascal bu nekkoon man sama jëkkër nii tey damay jël li ma yor dem yow parce que du am sa jot Wally Seck ko ñor waa yow di nga Pascal bu nekkee sa jëkkër di nga dem ba guddi nga soxla ko sax Wally peut-être waykat bi ñëw mu jóg ci lal bi ne bëre daal la fay bàyyi dem yaa ngi dégg demal nga jëli sa jabar ji nga gérer classe am nga njaboot am nga sa famille loolooy dëgg di xëy di liggéey di wàcc nekk ci sa njaboot di gis sa doom di gis sa jabar la ngay bokk ak sa cousin bokk nga ko cousin
kuus boo amee tempsam is okay nekk ci tubaarikàlla nekk ci xef yi nekk ci xol bee ko gën bëgg nga ko ba pare mais comme ni nga bëgg a jëlee angaaru nii jël bàyyi sa lépp bëgg a jël lii nii nga def ko liggéey lii du liggéey parce que lii fayul retraite fayul kranken kaase lii fayul dara avant tout am sa liggéey bu wóor am sa assurance nekk ci sa jàmm bu heure xappi jotee boo amee temps bi is okay boo amul temps bi mooy loolu conseil boobu daal laa amoon ci lu ma lay jox man nag samay wax nag du neex moo tax chaque jour fu ma dugg su ma paree ni dinañ ma dagg cotti ma saaga ma wax ma ay bal mais man dawuma loolu parce que man mii wax dëgg yàlla ak yonent bi Wally Seck jariñu ma man mii man maa ko jariñ parce que day tëgg ma jël sama hôtel dagg sama billet dem baal ko ñëwaat toog sama kër parce que dama koo bëgg li may way neex na ma musuma lekk ñaar dërëmu Wally Seck te soxlaw ma dërëmam ndax Wally mënumaa defal loo xam ne man mënuma koo liggéeyal sama bopp am ko moo tax su ma gisee sama vérité lu ma war a wax duma ci am arrière de pensée waaw lii daal laa amoon ci lu may wax maa ngi tëj keneen siif foog naa nag li nga ko wax sax loolooy conseil bi comme dem na ba tollu fii nii ñu lay buux ay coow yoo xam ne yow sa yoon nekku si ñu lay jiñ ay wax yoo xam ne yow xamoo xam na lan moo xew bi mu njëkkee génn wax mooy waxam jooju mu doon génn di wax te nanguwul woon jaar si tur yi mooy ñett ñooñu noonu mu amal problème affaire yi mujjee woon si yow xam na Serigne Nandi tey dafa génn moom tamit mu junju nit yi léegi si junju boobu Pascal bi ñu tasee si live Aïssatou da ko koo junjaat man nag ma jaar si digg bi wax ko lii am léegi moom nag tontu bi mu tontu mooy du wax si loolu du confirmer du wax dëgg la wala du dëgg gars yi nag bëgg a jël coow li ne comme moom moo génn di wax boobu ba léegi moom moo wax bi ba pare bëgg a tourné waat di génnee yeneen wax pour gars yi mën a fay coow bi mu génnee. yaa ngi comprendre maanaam divorce bi waxu divorce bi. non de wuyu ma waxu divorce bi. non parce que démb dafa am keneen ku jigéen koo xam ne dafa génn wax. wala xaaral ma wax la leen rimus loo xamul ñoom buñ ko jiiñee Pascal dañ koo yeb parce que kër waykat ba ña fa dëkk bari na te ña fa dëkk dañuy nàmpalaate ba seeni cus di dagg ay duulkatu kumba booyo fa dëkk ay duulkatu biram pen na njéema aali sëy na boo fa dëkk foofu lu fa yendu fanaan na ci biti Pascal mi nekk France luñ ko wax tooñ ko est-ce que yaa ngi dégg parce que moom sax am na ku ko posé question ne ko yow kan mooy seen parce que kër goo xamante ne amul sécurité kër goo xamante ne amul tubaarikàlla cootu yaay seen yalwaankat yaa nga ci biti taxaw di xaar tubaarikàlla añkat yaa nga toog di xaar añ bi ceeb bi ñëw ñu dank te ku ci dank nga foog ne day sarax taalibe yenn jeeg ja nga xamante ne tubaarikàlla sëy woon nañ vundang nañ leen tubaarikàlla dëkk nañ ca kër ga am fa néeg ak pantarek saal bu ñu xëyee raaj seen lëf di tàpp di wax lu ñorog lu ñorut ñee naan papa ñee naan nijaay ñee naan sama umpaañ ñee naan tonton est-ce que yaa ngi dégg gis nga xam nga ne tubaarikàlla kër papa na super étoile gee gisoo fa kenn di fa lambari boo bëggee dégg dëgg ku dëkkut ca kër ga dangaa war a ñibbi toog sa kër jàmbal du grand place xam nga man lan laa namm ci waykat bi toi et moi ma femme et mes enfants et le gardien est-ce que yaa ngi dégg bu tëggiwut yow fajar dugal doomam ci école bi yóbbu leen ñu dem jàngi Jean Mermoz wala Immaculée wala xaw ma wóoreevo école yi xaw ma fan la ñuy jànge dawal déposer ay doomam ñëw tëdd nekk ci boppam waaw kay këru artiste day am vie privée artiste waroo wóolu kenn ku war a ñëw sa kër man bu ma nekkoon artiste kenn du traîner sama kër parce que ku fa ñëw damay foog ne kii damay indil dara est-ce que yaa ngi dégg teg ñaari berger allemand ci biir kër gi xale yi di fo am espace mën a nooyi bu ko defee tam jabaram tamit di mën a filaale di def ay sortam yaa ngi dégg di def ay pousse 40 tam di jaabante ci kër gi waaye tubaarikàlla soxna foo ko fekk day muuru foo ko fekk mu ngi xëcc cër yi rek di muuru ñu rangaloo toog mel ni kuy ñaqu yaa ngi dégg lii mooy dëgg te lii laa gëm gis nga organisation dafa baax nit ki boo amul organisation dundug wereyaan ngay dund mooy loolu noonu nga mel ni ku rafle te am nga ay yére mais da ngay ñuux doo fóot xam nga foo fekk ñuy ñuux yére duñu fóot dañuy mel ni ku rafle te dañuy bëri yére
parce que defaruñu moo tax àdduna lépp organisation la boo organiser woo da ngay noppalu génn ci wax ji lii la est-ce que yaa ngi may dégg Pascal nag moom li ko naqari ba tey waxu ko mais tey laa leen di wax lan moo naqari Pascal te Pascal jàkkaarloowut ak man wax ma ko mais man xam naa li naqari Pascal xam nga lu ko metti manque d'attention ni muy sonnee yaa ngi dégg moom ñàkk attention waykat bi looloo ko naqari parce que day sonn te kenn tegu ko fenn day dagg paasi dem billet dem ba Sénégal kenn tegu ko fenn day jël ay hôtelam ci dëkk yi day dem ba te kenn tegu ko fenn day dem ba fekk te amul benn attention moom coowam yëpp attention waykat bi moom moo ko ñor bu waykat bi di toog ne ko kaay nga toog fii sama wet bu jógee ne ko ana nga kaa ñu ànd buy shopping ne ko ñëwal ñu dem moom loolu bu ko amoon rek toog na noppi kenn dootu ko dégg mu wax lii moo ko metti manque d'attention la yi muy wax ni yëpp day wër-wëraana rek ña fay fréquenté loolu mettiw ko de ay vie privée artiste bi mais moom manque d'attention moom moo ko metti moom loolu la bëgg maa ngi ci live bi te li may wax aayul xam naa ne bëgg ngeen ma lool bu ma yéegee live peut-être dañuy bëgg di calculer mais defe naa ne li may wax aayul Sénégal la ñu nekk man lii may wax ni aayul lii ni may wax ni amul problème moom kenn mënu la see non kenn mënu la see def non dara mais lii aayul lii ni garaawul waxoo dara lu garaaw waxuma dara lu garaaw sama xalaat rek laa wax ci réew mi laa dëkk waaw manque d'attention la rek tey jii bu woykat bi amoon ci moom attention bu ñëwee France xëcc ko indi ko hôtelam kaañu ànd yaa may caméra mais li muy def am na ñeneen ñu koy def li muy def the king of the da koy def li muy def keneen ki da koy def ki naan maar lii boo ko déggatee man mi maa la ko wax te muy wagasu kooku mooy Omaro kooku même chose kooku day wax ñaar day moom tamit day filmer mais Pascal fi mu leen gën a xarañee Pascal dafa mën avant goût buñ ne suba la waal di tëgg fii yooyu Pascal la ci aay parce que xol bi muy demee ak yéene Pascal day dugg ci salon yi wan la préparation xale jigéen ñi Pascal da lay génneel ñu neex ñoo xam ne ñu yàgg Europe ñu ñëpp fàtte woon mu génne leen comme ku mel ne ay Fallou Seck Torino yaa ngi dégg yow da ngay mel ni ku nekk ci biir programme bi parce que ruq yëpp lay dugg dem Lamp Fall wan la nit ñi nga gëjoon a gis ñëpp ci àdduna da nga leen di gis yow maanaam ci page Pascal yaa ngi dégg ba pare day jël temps wam am na ci ñoo xam day dem ba ci gaar ba jëli leen diw ñëw na jël la taf sa photo maanaam coono boobu mu ci sonn fekku ci ñeneen ñi dangeen maa laaj man sama xalaat rek laay wax ñeneen ñi waykat bi moo leen ñor the king of the lu xeeree ngi ni lii ku ko mën ku koy def xolal Dolce Gabbana ñooñu looloo leen ñor kenn naan maar borom mbela ñoom waykat bee leen ñor kii nag waykat bi da koo ñor mais ñun tamit dañ koo ñoraale pour ñun ñi nga xamante ne tam mënuñoo dem mënuñoo seetaani comme genre truc yooyu dañuy wan yow dalay leer ne tey bu waykat bi di tëgg fenn yow boo demul boo duggee page Pascal dina mel ni yaa nga fa parce que dina la wan préparation bi dugg bi ak génn bi day dem ba ci buntu hôtel ba am na ci boo xamante ne Italie xanaa boobu war naa def ci buntu hôtel bi 5 heures de temps te dañuy taxaw ci buntu hôtel bi di ko xaar day taxaw ku génn su fekkee mënta jot ci waykat bi tey bu benn rox su génnee rox a ngi nii man noonu la ma def Allemagne bi dama ñëw rek mu taal caméra am rox mu ngi nii jóge ba fee ànd ak ay doomam rox da jël sama photo taf ko comprendre nga yéegalal ma waxal ma lu baax man sax dama choqué wu ma ni waa man mu xeeb lu mii lan moo tax Pascal di ma caméra di ma laaj sama avis man damaa jara laaj man dof bi xeebul kenn ñëpp noonu la leen di def et tout léegi nag moom manque d'attention la te lii nii mu génn wax nii fi mu toll nii mën naa ne daanaka la mu doon am sax akus néew kuus bi dootu ko dégg parce que waykat bi bandi la